أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ حضوري لنا في آت المعذري والتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفري. mbokki internet yu Rool Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara, di nuyu mbokki internet yu Iqra TV di leen ziara di leen bëggee, waaye duñ fàtte di nuyu itam mbokki auditeur yu rajo Baye Niass FM 88.3 la voix di Adra. di nuyu al xalifa xaadimul umma ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér, nuyu al imaamul akbar ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. naka noonu la ñuy nuyoo porte parole de la fayda tijaniya muy Cheikh Mahamadou Mahi ibnu Seyd Ali Cissé, ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. moom mi nga xamante ne bii Dourouss Ramadan yi moo koy faral di def jamono bu nekk buñ jullee tisbaar ba mu def xaala addasana ñu dem këram mu def ak ñun Dourouss Ramadan yi. yàlla dafa dogal nag mu dem ca xaramayni sarifayni di defi ji umra. ñu ne nag dars bi comme am na auditeurs yoo xam ne daanañ xaar dars boobu ñu bañ koo niinal, ñu ne kon nañ fexe rek jéem def comme suñ kàttan, lim mën munuñ ko, lim xam xamuñ ko, fam ne newuñ fa, waaye ñu jox rek ut luñ jox suñ mbokki internet yi nga xam ne dars bi waxtu boobu bu jotaan ñu ngi toog di ñu xaar. ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal Ramadan karim wa Ramadan mubarak. di ndokkeel mboolem umma islami bi yëpp fuñ mën a ne. di nuyu Oustaz Jibril mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, di ko ñaanal fanu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, waaye di nuyu borom kër gi ñu toog muy Cheikh Abdoulaye Muntaxa jàmbaar fàkk tëdd, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal, yàllaay borom yàlla na ko yàlla defal. di ko ndokkeel ci activité fayda yi nga xam ne moom lañ ko dénk muy lu aju si communication, di ñaan yàlla na ko ci yàlla dimbale may ko ci ndam lool. mbokk yi, dars bi ma war a indi tey nag soo demee ci jawaahir rasaayil da nga fa fekk fukkeeli lettre ba ak benn ci ndénkaane yi. Cheikhul Islam am na ay ndénkaane yi mu jox taalibe yi. mu ngi commencé ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din, min Madina Kaolack awaaxir Saaban 1356 hijriya. wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. aussi kulla man yasma anni bil muhafazati ala adai faridati ramadan allati fihi qala taala ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. wa qala taala shahru ramadan allazi unzila fihi al-quran hudan linnasi wa bayinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safar ilax. wa anhu sallallahu alayhi wa sallam buniya al-islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakat wa sawmi ramadan wa hajji al-bayt liman istata'a ilayhi sabila. wa anhu sallallahu alayhi wa sallam: salasun man dayyi'uhunna aw man xafidahunna fa huwa waliyi xaqan wa man dayyahunna fa huwa aduwi xaqan: asalaatu wa sawmu wal janaaba. wa anhu sallallahu alayhi wa sallam liman qaala lahu murni bi amalin yanfauni qaala alayka bisawmi fa innahu la masila lahu. wa anhu sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min sanbihi wa ma ta'akhkhar min sanbihi ma taqaddama min sanbihi wa fi riwayatin وما تأخر. وعنه صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وأغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. وعنه صلى الله عليه وسلم من أفطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر صائم شيء، لكل شيء زكاة وزكاة الجسد الصوم والصيام نصف صبر عنه نصف صبر. عنه صلى الله عليه وسلم وصوم في بعض البلدان أفضل من الصوم في بعدها بحسب قوة الدين في محل وضعفه في محل
يدل عليه ما روي عنه صلى الله عليه وسلم: رمضان في المدينة خير من 1000 رمضان فيما سواه، والجمعة في المدينة خير من 1000 جمعة فيما سواه من البلدان. وعنه صلى الله عليه وسلم: سيد شهور رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة، فاسمعوا لأوامر الله ورسوله. إن طريق الشيخ التجاني رضي الله عنه التي نحن عليها ليست إلا امتثال ما أمر الله ورسوله وترك ما نهى الله عنه ورسوله فيه، فمن امتثل الأوامر وترك النواهي فهو منا ومن لا فلا. قال تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. الله الله الله، عباد الله، واعذروا مالك الأرض والسماوات ومن بيده من المنافع والمضرات والحسنات والسيئات، وله الحمد في الأولى والآخرة. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام على كل من هو منا وإلينا، وفقنا الله لما يحب ويرضى، وداوى بمنه قلوبنا المرضى، آمين. أخوكم المشفق إبراهيم بن حاج عبد الله التجاني، لطف الله به وبأحبابه، آمين. Oustaz Jibril, lettre bi am na solo, wala xutba bi waaw risaala bi am na solo. Cheikh al Islam mu nga commencé ci bismillahi rahmaani rahim. xam nañ ne alayhi salaatu wasalaam ne bépp mbit bu am njëriñ tañ bëgg ca barke dañ koy commencé ci bismillahi rahmaani rahim. bépp mbir boo bëgg mu continuer rek boo koy commencé ko ca. moo tax Cheikhul Islam toujours rasailam yeeg xutbaam yeeg lépp rek taarkalla macha allah da nga ko fa fekk. mu sant yàlla nag julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ci jógee ne lettre bii mu ngi jógee koo Kaolack min madinati Kaolack. Madina Kaolack la bindee lettre bi ci fin Saabaan yu baraxlu, ci jeexintalu baraxlu atum 1356 hijriya. loolu itam da ngay jàpp ne mën ngaa wax ne ci 30 lay doon. ci commencement fayda bi rek ci la ko bind, ndax boo génnee 1318 ci 1356 56 boo ci moyen 18 ay 30 tuuti moo lay dese. kon ci année njëlbeeni faydu bi ci la Cheikhul Islam bind li nga xamante ne bi moo di risaala bi jëmee ko ci taalibe yi. lan la indi? saar wu gàtt woo xam ne diina jépp a ngi ci biir. mooy yàlla gëñ ne ci jamono ne doomu aadama yëpp perte nañ. nee nañ bi mu waxee loolu laataa muy eggali aaya bi saxaaba yëpp dañoo jaaxle, parce que yàlla moo ne gëñ naa ci jamono doomu aadama yëpp wala doomu aadama aji perte la. balaa muy wax illa lazina amanu ñëpp téye seen bopp yi parce que ay doomu aadama lañ. mu ne illa lazina amanu nag lu may ñi nga xam ne am nañ gëm yàlla. ndax loolu doy na? déedéet. wa amilu saalihaat ñiy def lu baax, ñu ne mooy farata yeeg naafila yi. wa tawaasaw bil aqi ñiy dénkante dëgg, wa tawaasaw bi sabri ñiy dénkante muñ. Oustaz Jibril, bi nga saar bi ni mu gàttee nii nekk ñetti aaya nii lépp pëng ci. doomu aadama lan moo koy mën a muccal ci perte mooy mu am iman. gis nga fooraayu iman foofu de. iman du ay caaxaan. ndax Baye Niass nee na nu mu wootu lu muy rëy rëy ak wilaayatoog xilaafatoog lu mu ci mën a doon yépp rek benn buntu moo koy ubbi mooy gëm yàlla, al iman. képp ku amut iman mënoo nekk yonentu. ku amut iman loo foor mënoo nekk yonent. bu baa sax foorotoo ndax iman moo la tax a foor. sa màggaay ak sa teddaay yépp alquran jàngale na walillahi al izzatu wali rasulihi lu ci topp walil muminin. kon iman baa tax. ndekete doomu aadama teraangam lu mën a am ci àddina te amut iman amut dara. waaye su xasee ba am iman même lum ñàkk rek am na lépp, ndax am na iman. te iman mooy trésor bi gën a rëy, ndax moo koy ubbil ak wilaayatu. même nu boo wootu lu muy for moo ko koy ubbil. kon doomu aadama su bëggee mucc ci perte ëllëg na fexe ba gëm yàlla. waaye bu mu ca em gëm naa yàlla rek na patt du la may dara. da ngay def lu baax, def li la yàlla digal kem ni la ko yàlla digale, bàyyi ni la yàlla aaye lépp ñu ne def li la yàlla digal li nga ca man. ba mu des farata yi de. farata yi na nga ko def na ko yàlla digle. am na farata yoo xam ne fardul ayni la,
sa fardul ayni yi na nga ko def ni ko yàlla diglee lu mooy ngant boo xam ne moo la tere ni ki ku feebar ba nga xam ne mënut a taxaw dëgg-dëgg joxe julli na mu ko war a defee wala dégg nga farata koor ñëw na nga tawat ak yi ni mel yooyu ay ngant la yoo xam ne dëgg-dëgg su wér amee da ngay dem nga fayaat sa koor bu dee da ngaa feebar boo xam ne julli gi ni nga ko war a defee dëgg-dëgg ki wér ni mu koy defee yow mënoo ko nga defee ko rek ni nga toll loolu ngant la nga defee ko ni nga ko mën a defee waaye dara jotul la farata yi lay sal yàlla sant yépp da nga ko war a def ni ko yàlla bëgg su ko defee mu ne nag boo bëggee mucc defal farata yi ak naafila yi mooy jëf yu baax yi ngay def du ay julli rek jël alal jox ko nit loolu ci naafila yi la bokk Oustaz bi fekk la foofu jox la enveloppe bu def 100 000 ci weer koor bii loolu ci naafila yi la bokk yooyu ci nawaafilul xayri yi la bokk yàlla baax na dégg nga ni ku nekk ci jafe-jafe nga dimbale ko ba mu génn ci jafe-jafeem yooyu loolu ci nawaafilul xayri yi la bokk waaw yooyu ci nawaafilul xayri du ay julli rek ak ay naafila ak yooyu rek de déedéet nawaafilul xayri mooy jëf yu baax yi ngay jëf gannaaw farata yi mu ne tam ñiy dénkante dëgg ku bëgg a mucc da ngay dénkante dëgg gis nga nit ku dëgguwut boo ko waxee dëgg du ko nangu dama am benn mag mu ne ma alhaaji abdullahi al xalifa al marhum yàlla na yàlla yokk leeram Niass gumba abdullahi mu ne ku dëggu woon la waaye nee na dëggum gi li ko doon firndeel mooy nim ñemee waxee nit dëgg bés bu nit ñëwee wax ko loo xam ne jàpp na ne dëgg la daf koy nangu ma ne kon kay loolu mooy dëggu waaye wax dëgg te ku la wax dëgg doo nga mer kon yow dëggoo da ngaa sañ wax rek waaye ku dëggu ak garaat boo mën a am bu nit ñëwee tegal la loo xam ne dëgg la da ngay xam ne kii dëgg la wax nga nangu ko parce que comme da ngay wax ne ñi dëgg ñu koy nangu suñ la waxee dëgg rek jëlal loolu mooy firndeel ne dëggu nga moo tax wa tawaasaw bil haqq du ñëpp ko mën ndax ku dëgguwut mënu ko kon bala ngay mën a dénkaane dëgg dafay fekk nga dëggu yal nañu yàlla boole ci ñu dëgguñu wa tawaasaw bi sabri ñiy dénkante muñ dëgg nag foo ko fekk rek muñee cay topp moo tax mu tegtal ci muñ lu tax dëgg neexut Oustaz bi dëgg neexut de dëgg dafa naqari olof sax dafay wax mu ne kooku su kaane la kooku tuuf mu toxoñu kon dëgg la ci topp mooy muñ ndax dafa naqari neexut moo tax suñ la waxee dëgg rek ak noo mën a toll muñal ndax muñ googu moo lay yéegal ci beneen escalier bu kawe mooy nga am maiyatullahi tabaraka wa taala inna allaha maa sabirin kon nañ dénkante dëgg tam ci jaamu yàlla gi nañ dénkante dëgg ci topp yàlla nañ dénkante dëgg ba fexe ba bàyyi li yàlla di aaye dañ dëggu tam nag képp ko am mbooloo war nga ànd ak ñoom ci dëgg di leen digal dëgg di leen dénk dëgg ban cee ragal ku la mere ban cee ragal ku la fonk bañ cee ragal ku la ñàkk fonk waxal dëgg rek yàlla mooy borom dëgg ku wax dëgg bu la ñëpp bàyyee yàlla jàpp la te ko yàlla jàpp pertoo dara kon ci tënk lool ñu dox bu gaaw Baye ne maa ngi dénk képp koo xam ne déggal na ma wala mu ngi may déggal Baye Niass loo koy dénk mu ne maa ngi koy dénk mu wattu farataak koor mooy wooru koor na xoor bañ a bokk ci majaas yi bii dof la naan man ooroon naa ca koosi ban koosi nga ooree woon julli naa ca koosi ak oor naa ca koosi loolu dëgg su fekkee da ngaa bëgg a wax ne bi nga jeexee ci yàlla loolu mooy sa koor yow doy na la waaw continuer rek bul takk jabar bul lekk ceeb bul naan enseigne bi bul sareet yére Oustaz bi da ngay tuumaal xadara yàlla bi loo xam ne xam nga ne xadara yàlla ba lekk amu fa naan amu fa xadratu xudsi inda maxqi siwaha la siwaha yaa man yoroomu liqaaha foofu ku fa dugg da ngay seey parce que yow neewoo fa foofu yàlla rek a fa ne foofu yow loo fay teg ku la fa takkaliif dara kenn tegul la fa dara fii leen la tegee dara bi nga ñëwee am ndey am baay am jabar am alal am kër am doom xam i taalibi xam i nangam am ba mu jeex boobu lañ ne acca jullil nag comme am nga ay affaire acca julli wooral bàyyi mu ne na ngeen woor maa ngi leen dénk ngeen wattu farataak koor kem ni ñu ko yàlla digalee ne yéen ñi gëm yàlla waral naa ci yéen koor comme ni ma ko waralaay woon ci ñi leen jiitu woon yàlla lu tax mu ne pour ngeen am ragal yàlla gis nga ragal yàlla du ay caaxaan moo tax bala ko li ko gën a gaaw a maye mooy ñàkk lekk ñàkk naan gis nga bakkan Baye Niass ne sori gi nit ñi sori yàlla yëpp du dara lu may bànneex yi du dara lu may bàkkaar yi ñu ne ko waa Cheikh Ibrahim bàkkaar yi lu koy indi mu ne bàkkaar yi dara tam indiwu ko bàkkaar yi dara indiwu ko tam lu may bànneexi bakkan yi képp moo indi bàkkaar yi
bàkkaar yi moo la soril yàlla. kon ku bëgg a jege yàlla fexeel rey sa bakkan bi, fexeel rey sa bakkan bi ba mu dee. ala kulli xaal sas fexeel nga rey sa bakkan bi ba mu dee nga mën a jege yàlla. moo tax yàlla indil ñu weeru koor nga xam ne dafay rey bakkan. seytaane ba ko yàlla wala bakkan ba ko yàlla bindee digal ko ay digal, bokkoon na ci lam ko digaloon mooy daf ko laaj ay laaj ne ko yow bakkan man maay kan, mu ne ko yow yaay yow, mu ne ko yow yaay kan, mu ne ko man maay man. yàlla ne lakk leen ko, ñu lakk ba mu bëgg a dee génne ko mu dëgër bopp. yàlla ne ko yow yaay kan, mu ne ko man maay man, mu ne ko man maay kan, mu ne ko yow yaay yow. yàlla ne taxaw leen eew leen ko fe ngeen bañ ko jox lekk bañ ko jox naan bés lëm mu ñu xool. ñu eew bakkan ba digg bëccëg yàlla ne ko bakkan yow yaay kan, mu ne ko man maay sa jaam, man maay kan, mu ne ko yow yaay sama borom. kon weeru koor dafay rey bakkan, te bu reyee bakkan bànneex dee, bu bànneex deewee bakkan xol dund, bu xol dundee ruux dekki dellu ci boromam nam meloon. kon da ngay jàpp ne weeru koor yàlla daf ñu ko andil pour defaral ñu suñu jikko yi, daf ñu ko andil pour ñu dellu suñu cosaan, ndax ñun suñu cosaan moo doon ragal yàlla ak gëm yàlla. te dara gunu cee gaaw rey sa bànneexu bakkan. fii ñu toll nii 4 heures jot na fii ci Kaolack ci Sénégal, mbaa yëg nga ne lu nit bëri doole jamono bi ñu toll nii da ngay néew kàttan. mboolem luy war a yëkkati bànneexi bakkan ci jamono bii dee na. lu tax? parce que xiif ak mar, cëppi jeeg rëng jeeg caddi ji yëpp xam nga lu ko waral Oustaz Jibrilam lekk ba biir yi fees rek. ma lay jox misaal, soo amoon fas fii tey, fas bii ràgg lool xiif fas bii suur lool, ban mooy màmmu bi rek ay màmmu. bakkan yi màmmu yëpp dañaa regg rek, moo tax ñiy cappi waaye bés boo leen xeexee rek xiifal leen rek ñu dellu seen borom. loolu tax yàlla indil ñu weer wi pour ñu dellu suñu borom. ngeen am ragal yàlla. mu ne ba tey yàlla wax na ci alquran ne weeru koor si lañ wàccee fee alquran lu ko tax a wàcc dafa ñëw nekk njub ñeel nit ñi. Oustaz alquran njub la ñeel nit ñi, waa xanaa éféri ñoom duñ nit lu tax jubuñ ci alquran? ndax ñoom dañ koy weddi. kon uddan li naasi am na firi ba mooy da ngay dem ci bopp Baqara, alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. kon uddan li naasi gi ay lil muttaqin. dégg nga wax bi hudan li naasi bi maanaa lil muttaqin ay lil muminin. alquran jub la ñeewal ñu gëm yàlla, mais ku gëmul yàlla jubee woo ci. ñi muy jubal mooy ñu ko gëm nangu ko. mu ne wa bayyinaatin min al hudaa, ba pare di leeral nit ñi dëgg lan mooy njub ak mbaax. wal furqaan mooy alquran, waaye itam teqale la li yàlla bëgg ak li yàlla bañ. mu ngi wax nag képp koo xam ne ci yéen teewee na weer wi na woor. luy loolu fa man sahida minkum shahra duwul fa man raa minkum shahra de. fa man sahida minkum shahra doo ko firee ko gis, ndax ñëpp mënuñoo gis weer wi. amoo kàttan yi mën koo gis, ñëpp amuñ kàttan bi. fa man sahida minkum shahra mooy ku fekkee weeru koor. dégg nga wax ji, ku fi weeru koor fekk feebaroo amoo benn ngànt bu la teree mën a wooral loolu la bëgg a wax. loolu la aaya bi di wax. waaye bu noonu ku ko gis na woor, kon ku ko gisul foo jëm? sëlmaxa yi fu ñu jëm? ak ñi mënta gis woor fu ñu jëm? ñi mee ba mënuñoo gis weer fu ñu jëm? kon képp koo xam ne weeru koor fekk na ci na nga woor. loolu la aaya bi di jàngale. loolu lay jàngale. kon ku teewee weeru koor amoo benn ngant, tukki woo, feebaroo, wooral. mu ne alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam tabaxee nañ ko ci juróomi ponk bi ci njëkk mooy seede na yàlla kenn la, Muhammad yàllaa ko yónni. bu ñaareel bi mooy nga taxawal julli juróom. bu ñetteel bi mooy nga joxe asaka. bu ñeenteel bi mooy nga oor weeru koor te ci lañ nekk nii. bu juróomeel bi buñ paree ci weeru koor rek ci lañ jëm mooy aj Makka. gis nga ponk lislaam juróom yëpp Oustaz Jibril boo ko seetloo yàlla jàmm rek la ñuy ci bëggal. la ko dalee ci julli ak woor ak lépp li yàlla nam rek mooy nit ki baax. mais mbaax moo jafe. mais su mbaax yomboon yàlla julli rek war naa mën a baaxal nit. dëgg la wala dëgg? konoon soxlaatul muy indi koor. waaye dafa jafe mu ne xaaral ma yokkal leen ci koor. xaaral ma indi leen asaka. xaaral ma indi leen aj Makka.
yii yëpp ay barabu amee kaay yàlla la kon yàlla yombut am dégg nga wax bi de su yàlla yomboon am rek benn lay indi rek ne leen am leen waaye gis na ne da nga gis koo xam ne mën naa bu ko mënta am ci julli mën na koo amee ci koor su ko mënta amee ci koor mën na koo amee ci asaka bu ko fa mënta amee mën na koo amee ci aj màkk waxul la nag nga naan damay tànn benn def da ngay def yëpp soo defee yëpp dana am benn boo ci xam ne yàlla dana ko nangu waaw juróomi ponk yi dana am bu la ci yàlla nangul moo tax ponk lislaam juróom ëpp naa caaxaane surtout ma ñeent yi nga xam ne ay pratique la day moom yëfi xol la rek iman la wax ko ci làmmiñ jëfee ko ci cëri point su ko defee mu ne ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne yonent bi ne ne képp ku leen wattu waliyu yàlla xaqan nga wala sama waliyu aqan nga ku leen sànq noonu yàlla xaqan nga wala sama noonu nga aqan yonent bi yooyu mooy yan ñetti mbir yi nga xam ne ku ko sànq ku ko fonk nekk waliyu yàlla ku ko sànq nekk noonu yàlla wala nekk sa waliyu wala mu nekk sa noon wala mu nekk waliyu yàlla wala mu nekk noonu yàlla ñett yooyu ban ak ban la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett yooyu mooy julli moo si jiitu gis nga julli képp ku koy sànni yaa dugal sa bopp safara lu koy firndeel Oustaz xéeféer yi bu ñu duggee safara ba waa aljana yundu leen ne hee maa salakakum fi saqar lu leen dugal fii lan la ñuy tontu qaalu lam naku minal musallin ñun daanuñ woon julli kon képp koo xam ne nii julli woo noonu yàlla nga ku nekk noonu yàlla safara nga jëm fa noonu yàlla bu mag ba jëm iblis fa nga jëm mooy safara ñaareel bi ci nga xam ne ku ko sànq nekk ku ko fonk nekk wali yàlla ku ko sànq neenu nekk noonu yàlla ban la mu ne mooy or weeru koor gis nga or weeru koor lu garaaw la Oustaz ñépp war nañaa bëree ba dëgg-dëgg fexe egg ci dayob koor te mooy fexe am yàlla rek ndax asiyaamu lii wa ana ajzi bihi or man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp ñenn borom xam-xam yi ne fay ga yàlla mooy fay gi moo tax mu foor koor Seex Ibrahima jàngale na ko kooru xaam mooy bàyyi mooy imsaak jàpp bañ a lekk bañ a naan kooru xaas mooy nga def loolu bañ a lekk bañ a naan ooral say bët ooral say cër ooral sa juróom-ñaari cër yëpp les 7 wala les 5 organes des sens yëpp nga fexe ba mu or sa gémmiñ gi bañ a wax lu waxuut sa nopp yi bañ a dégg lu dégguut sa bët bañ a xool lu xooluut sa loxo bañ a laalu laalu sa tànk bañ a dox jëm fu demuwut sa awratam nga tëj ko Oustaz Jibril loolu mooy ooru xaasatil xaas nag mooy bañ a gis leneen lu may yàlla mooy imsaaku an kulli ma siwa Allah jàpp wëlis lépp lu dul yàlla loolu mooy ooru aarifina billaahi ñoom bañ jàppee ba léegi ñoom bàyyiwuñ moo tax aarif yi ñoom seen or gi day continuer waxuma nag ngay maj sóob waxuma maj sóob lu seen or gi dafay continuer mooy même bu weeru koor jeexee itam ñoom lañ jàppoon bàyyiwuñ ko lañ bàyyi woon bàyyi nañ ko waaye lañ jàppoon jàpp nañ ko te duñ ko bàyyeeti mukk allahu akbar Oustaz risaale bi am na njëriñ ñetteel bi mooy ban ci yi nga xam ne ku ko fonk nekk wàllu yàlla ku ko sànk nekk noonu yàlla mooy aljanabatu waaw janaaba waaw kon caaxaane sangu janaaba képp ko def booy ba xam ne yow noonu yàlla nga yàlla nañu si yàlla musal ñàkk sangu janaaba foo gis ko du def rek xamal ne noonu yàlla nga ne taxaw noonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu taxaw janaaba ngoog mu ngi amee ci ay mbir rapport sexuel dana koy indi dégg nga de maqibul kamra dana koy indi Oustaz Jibril gént itam di jaxasoo dana ko indi gént di jaxasoo dana indi janaaba yonent bi ne képp ku fonk ñett yii wàllu yàlla nga wala suma xarit nga ku sànk ñett yii noonu yàlla nga wala suma noonu nga te xam nga noonu yonent mooy noonu yàlla mooy noonu yonent bi rek benn la yàlla ak yonent amul différence lu may li Baye wax ne kii moo mayee kii la may loolu nag ñëpp àttanul wax ja sax moo tax mu indil leen loolu waaye différence amu fa de parce que boo ne ashadu an laa ilaha illallah du baax mukk te tegoo ci ashadu anna muhammad rasulullah te lan lay doon benn point lay doon de benn ponk bi yàlla ak yonent bi lañ ko boole
foofu am na sew-sew yu fi ne yoo xam ne kenn du ko wax ci biir, kenn du ko wax ci rajo, kenn du ko wax ci télé. mooy yonent bi jege na yàlla lool, waaye Baye ne mooy kii moo mayee kii la may rek. te loolu mooy dëgg nag, mooy ki maye ak ki may. yàlla mayam yépp jox na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des al qudratu wal irada. Oustaz doo ma laaj luy al qudratu wal irada. al qudratu mooy kàttan gi nga xam ne yàllaay borom, kenn ëpp ko doole. irada mooy coobareem, lu ko neex mu def. loolu yàlla joxu ko kenn. li ciy firndeel bu ko joxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa wax ba mu bëggee Abu Talib tuub day tuub. dëgg la wala dëgg lu ne def na ko pour mu tuub, mais yàlla nanguwul. est-ce que tuub na? kon loolu yàlla coobare yàlla gi yàllaa ko yoral boppam. dana la may nag, dana la ubbil ay fenêtre may la ci mayam gi, du dëgg. waaye dëgg coobare yàllaay borom. léeg-léeg nag yàlla tànn la may la ba nga xam ne loo wax yàlla def ko. waaye li lay wér ne yàllaay borom mooy su doon ne noo ko bëggee rek lay demee toujours, konoon Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam du jàkkaarloo baayam di xeex ak ñoom, ndax kenn bëggu rey sa baay. kon yàlla may na ko may yépp. ñu ne yaatu xay yàlla gi ni mu toll noonu la may yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yi toll. moo tax mbokk yi lettre bi ku nekk war na cee bàyyi xel. bàyyi ne benn waaye ñëw na ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko digal ma loo xam ne bu ma ko defee dana ma jëriñ. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maa ngi lay dénk del woor, dara melut ni koor. la ilaha illallah. Oustaz Jibril yaa ngi dégg de. benn waay moo ñëw ci rasulullah ne ko yaa rasulullah murni bi amalin yanfa'uni, digal ma jëf joo xam ne bu ma ko jëfee dana ma jëriñ. yonent bi ne ko alayka bi sawmi fa innahu la masila lahu, maa ngi lay dénk del woor, dara melut ni koor. la ilaha illallah. wax na dëgg. koor mooy wasiila bi gën a gaaw ci rey bakkan. te dama laa wax ne tardement doomu aadama yépp dara andilu ko lu may bakkan bu feebar. kon képp koo xam ne mu ngi lay digal luy rey sa bakkan bi rek, wax dëgg yàlla kooku bëgg na la. moo tax yonent bi ne ko del woor, ndax woor dara melul ni moom. bëril looy woor, da nga bëril koor. fa innahu la masila lahu, dara melul ni moom. allahu akbar. dara melut ni koor. Oustaz Jibril, koor yëg nga ne jàmm bi dana ci jëlee wér-gu-yaram. feebar yu bari yi sonal nit ñi su weeru koor jotee dañuy daw. waaw feebar yu bari bu weeru koor jotee dañuy dem. ndax feebar yi lu bari li ko indil mooy tooke ji nekk ci lekk yi di des sa biir bi, mooy tasaaroo ci sa yaram di la indil yenn feebar yi. to soo ooree biir bi day noppalu. dafay mel ni oto bu am huile bu dee rek ni ñu koy vidé génnee ko pour oto bi mën a dawaat. ñun weeru koor su ñëwee noonu la war a mel si ñun. waaye dama ne nag fii ñuy nekk ñun di woor nii ci dëkk bii, damay ragal nit bu fi ooree sax boo amul sens nga gën a feebar. lu tax waxuma dañoo oorut de, dañuy oor te dafa oor gi métti na fi lool. mais ni ñuy lekkee, li ñuy ransale ci lekk buñ dog jotee, loolu daanaka li biir bi noppalu woon ci bëccëg 12 heures de temps yi wala 11 heures yi wala 13 heures de temps yëpp, ci heure bu gàtt rek machine bi dana sonnaat. ndax li ñuy teg neem a ngi tege, fataaya ngi tege, taqos mu ngi tege, laax mu ngi tege, suppa ngi tege, mis wi ngi tege, lépp ngi nii tege de. te doomu aadama bëtam bi lu mu xool ñaareel bëgg ko. tukulóor yeeg gaa yi nga xam ne dañ doy war topp seen biir yi, ñooñu moom bu ñu ooree fii moom yaakaar naa duñu wér. feebar la ñuy gën a yokk waaye duñu wér de. ndax nag wàññi lekk gi bokk na ci lii tax nga mën a am wér-gu-yaram. tooke ak diw gu dee beeg yi ne ci yaram bi yëpp mën a génn dem ci biti. moo tax weeru koor lu am njëriñ la. dafay rey bakkan waaye itam dafay wéral yaram. weeru koor yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor na ci gëm yàlla ak sellal yéeneem ak sàkku ngërmande yàlla rek tax mu woor, yàlla ne wala yonent ne yàlla dana ko baal bàkkaatam yi mu defoon avant muy xoor. am na beneen riwaaye sax boo xam ne gis naa ko ci mawsuu bi ci xutba Ramadan yi Cheikh Ibrahim andi na mu ne wa mata axar ak sax yi mu defagut. sëñ bi kon woor foor na de Oustaz.
bokk na ci fooraayu koor Oustaz maa yëg nga ne yowmal xiyaam am na ñu ñuy saisir mooy lan nga amel nit bor amaloo ko fayee mu ñëw jël say bien nangule nga amoon yowmal xiyaam dafay am nit dana andi yowmal xiyaam ay julli yu bari yàlla nangu na ko de andi woor yu bari andi kon asaka yu bari andi aj màkke yu bari andi jokk mbokk yu bari andi tabax jumaa yu bari andi xeeti baax yu bari kanam yàlla ñu taxawal ne ko yaa saaga woon Jibril yaa xasoon diw acca andi leen julli ñu xool julli bu mënee fay saaga yi ak xasta yi ñu fay ko mu jeex su ko mënut ñu ne andi leen asaka andi leen aj andi leen xeeti baaxam yépp yi ko yàlla nanguloon ñu fayee ko ñu mu tooñ ñu ne bu yàlla di jël xaq jàmbur yi nga leen ameel di leen ko fayee Oustaz su boobaa koor du ci bokk ndax yàlla waxoon ne asiyaamu lii wa ana ajzi bii ñu ne loolu mooy particularité koor loolu mooy foraayu koor lu tax yàlla waxoon ne moo ko moom te moom mooy fay gi waaw ku xas ba am yàlla am nga lépp nu ko yàllay fayee naka la ko yàllay fayalee su sa yu baax yi jeexee bañ egg si koor daf naan teg leen koor dem tibb magasin am ba fayal la ko waaye sëñ bi loolu rek waroon naa tax nit di woor de moo tax Baye li mu dénk taalibe yi mooy dénkal na leen garante boo xam ne ëllëg mu leen di xaar ci kanam yàlla waaye laata àllaaxira sax da nga defaru ba mën a éeg ci maqaama yi kawe yi bokk ci lab ci muqarrabuuna yi mbaa yëg nga ne yaa ngi wax sànq naan yaa ngi wax benn waaye ne ko anta minal abraar Oustaz ji bi xam nga abraar mooy ñi nga xam ne ñu ngi def farata yi ni leen ko yàlla digalee sànniwuñ ci dara ñooñu la ñuy tuddee abraar baax nañ de xasanatul abraar sayiatul muqarrabin ñoom seen yi baax yooya mooy yu ñaaw ci muqarrabuuna yi Oustaz Jibril julli na ne ko yàlla digalee waaw julli naa jàpp naa woor naa nangam dëgg la def nga ko ni ko yàlla bëggee waaye jàpp nga ne yaa ko def te loolu muqarrabuuna yi loolu dafa ñaaw si ñoom muqarrabuuna yi ñooy ñi nga xam ne ñoom suñ jëfee jëfuñ yàllaay jëf ci ñoom loolu nag aarifa ko man Oustaz Jibril dafa mel ni takkusaan a ngi waaj a jot xanaa ma dox bu gaaw rek bu fekkee jeexut tam wala ñu em foofu bu subaa incha allah ñu mootali addis bi ndax waxtu baa ngi ñuy dab léegi tey disque bi ñu teg alquran ji ñu ngi nuyu borom xam-xam yi ñuy déglu te gën ñoo xam li ñuy wax dama ne wax jii dañ koy wax rek pour bañ a bàyyi suñuy auditeur ak suñuy téléspectateur ñu wéet waaye borom xam-xam yi dëgg xam ngeen leen te yéen a ngi leen topp ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla jéggal suñuy rëcc yépp ci lépp lu ñu fi wax lu si jub ci mbaaxaay yàlla la lépp lu ci dëng suñ manqué la ñun ngeen baal ñu ko jàllallahu ma laa yuuti yàlla képp mooy koo xam ne laa yuxti u abadan waaye ñu ngi ñaanal yàlla suñu imam bu baax bii imam Cheikh Tidiane ibnu Seyd Ali Cissé yàlla may ko wér delloo suñu ko ci biir mbooloo mi comme d'habitude mag mu baax la boo xamante ne bii kenn ku nekk war na ko ñaanal waaye ñu ngi jaalewaat kilifa gu mag goo xam ne képp ku dégg nodd da nga ko xalaat ndax bëggam jumaawam mag mu baax nga xam ne képp ku tàntati tàntab diina da nga ko xalaat képp ku nekk jokkati mbokk da nga ko xalaat képp ku nekk waxkati lu baax da nga ko xalaat muy Seydi Cheikh Mamadou Basir ibnu Cheikh Alhaji Mamadou Zeynab duñ la fàtte mukk insha allah lu tax duñ la fàtte du askan bi de duñ la fàtte mukk ngir say jëf yu baax duñ la fàtte mukk ngir sa xam-xam duñ la fàtte mukk ngir nangoo jaamu yàlla duñ la fàtte mukk ngir nangoo jokk mbokk duñ la fàtte mukk ngir dëggu duñ la fàtte mukk ngir nangoo dénkaane dëgg duñ la fàtte mukk ngir mën a sonn ci mbokk duñ la fàtte mukk ngir mën a jëlale duñ la fàtte mukk ngir sa jikko yu baax yooyu nga ñu bàyyil te mu ngi fi insha allah ñu teg ci suñ tànk jëm koo roy képp ku la bëggoon mbëggeel gi li koy firndeel mooy na la roy ci bëgg jumaa ja ak wasifa ba ku la bëggoon mbëggeel gi lu koy firndeel na la roy ci mën a jokk mbokk ku la bëggoon mbëggeel gi lu koy firndeel na la roy ci mën a jàng alxuraan ku la bëggoon mbëggeel gi lu koy firndeel na la roy ci mën a wax lu baax ku la bëggoon mbëggeel gi lu koy firndeel na la roy ci dëggu ak dëggal dëgg mbégte ak kontaan la ñuy am ci sa dund bi dara pertu ci dara yàquut ci yàlla nañu la yàlla fayal ñu ngi nuyu mbooleem suñu waa dëkk waa Kër Yoro Xojo di leen bégee di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di leen ñaanal ramadan karim ramadan mubarak ñu ngi nuyu mbokki yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon topp di leen ñaanal jàmm ak tawfiq yàllaay borom yàlla nañu ko yàlla boole defal ñun ñëpp ala kulli xaal seen mbokku Pape Matar Diouf moo àndoon ak yéen ci Dourouss ramadaniya di leen bégee
di ñaanal borom rajo bii nga xam ne mooy rajo Baye FM Cheikh El Hadj Abdoulaye Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla na ko yàlla fay mbaax yàlla yàggal ko fi yàlla dëgëral ko. jaajëfal Oustaz Jibril ak mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci rajo bi yëpp di kurti ñaanal suñ mbokk yi nga xam ne ña ngi ci xaramayni sarifayni yëpp yàlla delloo si leen si jàmm. di ñaanal suma sëriñ Cheikh Thierno Amane Ndiaye di ko ziyaara ñaanal ko fan wu gudd ak wér. ñaanal Cheikh Mamadou Arabi ibnu Cheikh Alhaji Mohamed Zeynabou Cheikh Mamadou Khoureysi ñu ngi koy ñaanal Cheikh Mouhamad Bun Amina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass mboolem njabootu Cheikh Ibrahim Cheikh Mamadou Makki Cheikh Mamadou Amin Baba Seyda Roqeya mboolem njabootu Cheikh Ibrahim Cheikh Baye Mbaye MC ñu ngi koy bëggee namoon nañ ko lool alhamdulilah bi ko yàlla delloo si waatee ci réew mi. Cheikh Mouhamadou Abdou Malik borom dars borom jaayise bi ñu ngi koy nuyu jaayise baa ngi noonu di daw mbokk yi bu ko kenn fàtte. tarkalla Cheikh Mamadou Mahdi Cheikh al Islam nuyu leen yéen ñëpp ziar leen bëggee leen nuyu Seyda Ndeye Aïda bint Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass ak mboolem banaatu Cheikh Seyda Nafisa Seyda Mam Roqi yéen ñëpp Seyda Ndeye Khady Diaw nuyu nañ leen ziar la leen yàllaay borom jàmm te ku may jàmm nga am jàmm yàlla na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin suba insha allah gannaaw darsu qaala haddasana ñu àndaat ak yéen ci duruusu ramadaniya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaa ngeen jëf